Mes internautes yi ba Sénégal Actu mardi 7 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fës ci xibaar yi nag dañ koy dooree que Moustapha Diop mu yëkkati kàddu wax na ci li nga xam moo di Ayib Daffé ginnaaw bu mu demee fële nga xam se moom moo di ca Sénat daal pour jëli rek li nga xam moo di ay fiches de parrainage yu Ousmane Sonko ba tax nag waa Sénat wax ko ne ko daal ñi nga xamante ne si ne nag moo di directeur bi daal nekku fi moom yi di Moustapha Diop wax na nag ñoom mën nañoo tëj buntu ba nga xam te bureau bi nga xam fa la Doudou Ndir nekkee woon ñoom daal ñu tëj ko rek ñëw na daal Doudou Ndir amatul pour rek jox ay fiches de parrainage ki nga xam ne président Ousmane Sonko waaye moom mii di Moustapha Diop mooy xamle ne daal Macky Sall lii muy def nii ak droit yi nga xam si nag xam na ko moo gën a tay te moo gën a xam ne ne nag instant bi li muy def nii yëpp tegu ko ci yoon tegu ko fenn ndax xam na ne daal ku bokk ci li nga xam moom moo di parti politique daal mënul nekk rek jiite fi nga moo di Sénat Macky Sall moom moo ko gën a xam Moustapha Diop